jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi yéen a ngi ci Baol Info TV tey la dimanche 23 juin 2024 mbokk yi nag jàngatu bis bi tey ngeen di si ànd ak Abdou Khadre Seck dañoo bëgg wax ci ñeenti mbir. Mbir mu njëkk mi ci Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne patron de presse la mooy Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne moo waxoon ne dañu ko agressé laa mën a wax ndax ba léegi am nay sénégalais yoo xam ne gëmuñu ne Maimouna Ndour Faye dañ ko agressé woon am na sax ñuy laaj naan dossier bi fan la toll. mais liñ bëgg a wax ci Maimouna Ndour Faye mooy kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye yëkkati wax ne Maimouna Ndour Faye teleem bii dañ ko lebal ba pare fayul ki ko lebal ba mbir mi teeree ji fa mbaxana doone benn dinañ ci dikk. Beneen bi tamit dinañ dikk ci Bougane Gueye Dany ndax Bougane Gueye Dany mii liñ koy tudd ci wàllum impôt dafa bëri ndax nag Bougane boo ko dañ koy tudd ci fayul impôt wala ñu naan Bougane mënul am parrainage ñaar yi Bougane war na koo régler wàllum ndax buñ koy xas ci politique dañ naan ko yow mënoo am parrainage buñ ko bëggee xas ci geneen wàll gi dañ naan ko yow demal fay impôt léegi dinañ dikk ci loolu ndax kaaw Bougane dafa am benn député boo xam ne damaa doon def ak moom émission dinaa leen tegal kàddu député boobu li mu waxoon ci Bougane ndax nee na Bougane bi mu amee problème ci wàllum impôt député bi nee na moo dem ba ci Amadou Ba jamono jooju Amadou Ba moo nekk premier ministre bu Sénégal ñu dem fa mu woo Bougane parce que Amadou Ba yabal leen ci directeur général bu impôt et domaine député bi nee na mu ànd fa ak Bougane bañ demee sax Bougane wax na fa sax bay tudd waa Pastef jàpp na ñoo ko indil ay jafe-jafe ci wàllum impôt ak la ko directeur général bu impôt ba tontu woon ak ña fa fekkanteeg député bi loolu lépp danañ ci dikk ak yéen. leneen li nga xam ne aussi bëgg nañ ko wax mooy Bougane Gueye Dany mii dafay yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne kàddu yu garaaw la te ba léegi leerul ci bopp sénégalais yu bari Sénégal nag li ko yàq mooy dañuy accuser nit ci milliards yi sénégalais yi waaye buñ paree fàtte ko jàll ci leneen te kenn du ko leeral moo tax Sénégal mooy réew moo xam ne li ñàkk leer ci bopp askan bi kenn xamul nu mu toll. problème mu topp mbir ba mu leer daal problème boobu la Sénégal am ndax Bougane Gueye Dany ci régime Macky Sall bi Bougane dafa waxoon ne Mansour Faye 98 milliards yu Sénégalais yi lañ koy laaj fan la ko dugal ndax dafa waxoon ne dañoo leb ci turu Sénégalais yi 98 milliards war ko yóbbu trésor public procédure bi fa mu wala jaaru fa ñu jël ko dugal ko ci beneen compte Bougane waxoon na loolu dinaa leen indil kàddu yi ci Bougane waxoon ndax loolu aussi dafa nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la. leneen li nga xam ne aussi bëgg nañ cee wax mooy député bii di Matar Diop mii bi ministre bi yor wàllum pétrole bi ak wàllum énergie demoon assemblée nationale ci jamonoy Macky Sall Matar Diop dafa taxawoon wax ne Ousmane Sonko dafa dikk lobby yi na leen suñu gañee réew mi dinañ renégocier contrat yi ba pare Ousmane Sonko encaissé ay milliards lobby yi loolu Matar Diop waxoon. tey yàlla dogal na ñoom Ousmane Sonko ñoo nekk ci boppu réew mi tey jàpp naa ne jaadu na Matar Diop ñu convoqué ko woo ko laaj ko mu indi ay leeral
ci kàddu yooyu fan la ko teg, ndax mbirum pétrole ak mbirum gaz ak àllu réew mi lépp luñ ci wax dafa war a nekk loo xam ne lu leer la. léegi nag ñu ñëw ci Maimouna Ndour Faye. Maimouna Ndour Faye keroog yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko, wax ne Ousmane Sonko ku wax ne ku ko wax ne ko journaliste yi dañ la ragal da koy nax. man jàpp naa ne patron de presse yi ñoom ragaluñu sax Ousmane Sonko waaye fayum impôt lañu ragal. li tax loolu mooy El Hadj Ndiaye dafa wax kàddu yoo xam ne kàddu yu jar a bàyyi xel la. El Hadj Ndiaye dafa ne patron de presse yi nañu jàng fayum impôt, mooy kon ñoom xamuñu fayum impôt. dama yaakaar ne nag du Ousmane Sonko lañ ragal waaye fayum impôt lañ ragal. Ousmane Sonko aussi waxul patron de presse yi ragal leen ma, ndax patron de presse yi ragal Ousmane Sonko amul benn sens. waaye li Ousmane Sonko wax mooy fay leen impôt, te loolu sax jàpp naa ne du Ousmane Sonko moo ko wax waaye Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñoom ñoo bëgg ñëpp di fay impôt. te ñiy fay impôt ci réew mi patron de presse yi ñoo ci gën a tuuti. ay junni nit ñooy fay impôt ay milliards yi milliards. tey ñiy fay ay impôt ay milliards ci réew mi bu ñu génnoon wax nga ne xanaa ñi nekkuñu woon ci réew mi, te pourtant ñooñu kenn du leen dégg. fi mu ne nii réew mi Sénégalais yenn yi dañuy jàpp ne moom impôt moom patron de presse yi rek a koy fay, alors que patron de presse bu ñu doon fay benn am na ñuy fay téeméer ci wàllum impôt. Maimouna Ndour Faye, Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ne sa télé bii danga koo leb ba pare mënoo koo fay, ba ki la ko lebal yóbbu la fa mbaxana doone benn. xam naa nag ne lebub télé moom maa ngi koy dog dégg. Cheikh Bara maa ngi koy nuyu, Cheikh Bara Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. wax ji dafa xorom, ndax li Cheikh Bara wax tamit dafa mel ni am na fu Cheikh Bara sukkandiku. dafa mel ni moom waxi Cheikh Bara ji jalub muus la. dafa mel ni waxi Cheikh Bara ji jalub muus la, boo ko sullee dina am loo fa fekk. léegi nag Maimouna ndax jàpp naa ne lépp tamit ku ne am na sañ-sañ lépp. bu la neexee lebalub télé, lebalub immeuble, lebal xaalis, lebal oto, lebal kër, lebal avion sax bu la neexee lebal. lépp moom amul problème, waaye lépp amul problème, waaye ñàkk fay moo am problème. léegi nag Maimouna, Cheikh Bara Ndiaye dafa am lu mu la wax, mu ne yow sa télé bi danga koo leb. léegi danga koo leb wala leboo ko may, lii Sénégal yi dañ ko bëgg xam. am na ñoo xam ne nag danañ ne suñu yoon nekku ci wala yoonu kenn nekku ci, ndax ku ne yaa ngay wër di leb. dëgg la, mais may li tax yow nga war a leeral mbir mi mooy tey bu dee da nga leb télé bi comme li Cheikh Bara Ndiaye wax, am ku la yóbbu fa mbaxana doonee benn. bu dee indiwuñ ci ay leeral rek, xam ne leeral nit ñi ne leen télé bi bu yàgg lañ la ko lebal, ki la ko lebal bu yàgg la commencé laaj xaalis bi pour nga fay, bu yàgg la yóbbu fa mbaxana doonee benn. su ko defee yow boo liggéey lu la ci mën di fekk ci wàllum yoon, ñu mën cee génne Ousmane Sonko, mën cee génne Diomaye. ndax fan yi déclaration bi nga def dal ci kaw Ousmane Sonko, buñ ci tegee ay fan sab télé am jafe-jafe, nit ñi gàtt xel mën nañoo jàpp ne régime bi ñoo la ko teg, fekk teguñu la ko. loolu aussi dafa jaral leeral sénégalais yi. te aussi même bu loolu passé, ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci 7TV, ndax kiy liggéeyee ci organe de presse, kuy liggéeyee ci organe de presse am na foo xam ne fa nga yem. ndax employé yi nga xam ne ñooy liggéey ci entreprise yi, ñoom duñu xam ba xam, duñu lijjante ba xam entreprise bi ma nga fay impôt wala fayul impôt. duñu lijjante ba xam patron de presse bi fan la jëlee téléem, fan la jëlee rajoom, fan lay jëlee ay salaire. loolu amul benn employé bu koy lijjanti. du lijjanti ba xam am nga agrément ak amoo agrément ak yoonu employé bi nekku ci. waaye nag ñi nga xam ne tey ñooy liggéeyee 7TV dañoo am sañ-sañ, am droit,
am information ci dangaa leb télé bi wala leboo télé bi ndax télé yi nekk Sénégal gi yépp bari na maa ngi doog di dégg ñu wax ne kii dafa leb télé bi kon jàpp naa ne Sénégalais yi même bu dee Sénégalais yi war nañoo xam leb nga wala leboo comme li may expliqué sànq waaye say employé ndax taskatu xabaar liñ ko sant dañ ko ne ko askan bi dañoo am droit am information bu leer mais kon yow say employé jàpp naa ne war nga leen a mën a leeral mbir mi ni mu demee léegi nag kon mbirum télé boobu li ci jara leeral dëgg nag mooy sénégalais dafa gaaw yërëm nit te dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw mën a victimiser wu dara da leen dal bu yàgg si jamonoy Abdou Diouf ja sax buñ ko sulliwaatee wala dara sax wala jamonoy Macky Sall wala Ablaye Wade sax mën nañu ne régime bii la ñoo ko activé wala nangam alors que yoonu régime bi mën na see bañ a nekk fii nii mooy li dal Doro Gueye tey Doro Gueye yoonu état mën na cee bañ a nekk tey lii Cheikh Bara Ndiaye wax maanaam yoonu nguur mën na cee bañ a nekk waaye dafay li ñu naan tombee waral ay gaaf bu ñuy laaj patron de presse fay leen impôt may mun a yëkkati ay kàddu ne Ousmane Sonko sama télé bi dinaa fi toog luñ bëgg a wax danañ ko wax tey bu ñu xëyee Sénégal yi gis ñu ne télé Maimouna bi am na jafe-jafe rek Sénégal yi dañuy jàpp ne ñenn ñi mën nañoo jàpp ne ñoom Sonko la wala ñoom Diomaye alors que yàlla xam na ne mën naa bañ a demee noonu loolu aussi lu jar a bàyyi xel la leneen li nga xam ne bëgg nañ koo wax ci Bougane Gueye Dany Bougane dañ fi waxoon ay wax nga ne Macky Sall sa nguur gi day ay fan moo ci des ne Mansour Faye dañoo leb ci turu Sénégal yi 98 milliards au lieu que ñu dugal ko trésor public dugal ko ci compte privé Bougane ne xaalis boobu danañ ko topp bam leer Bougane nguuru Macky Sall gi jóge na fi dafa am loo xam ne man soo ko defee combat ma ñëw jàppale la ci combat bi mooy Bougane li ma lay ñaan man personnellement mooy activer waatal 98 milliards yooyu nga wax ne dugal nañ ko ci compte privé wax nga sax banque bi ñu ko dugal léegi ñu déglu li ci Bougane Gueye Dany waxoon doog a ñëwaat. maa ngi lay ziar bu baax Ibrahima jërëjëf ci message bi ci Messenger gis naa ko di la rassurer rek Ibrahima di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégalais yi Mansour Faye il ment et il sait qu'il est en train de mentir aux Sénégalais ce que je dis est très clair te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal 98 milliards yooyu ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee trésor public moo ko war a gérer ñu organiser wu fexe ba contourner loolu jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru xaalis boobu trésor public gisu ko may fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit ministère des finances validé wu ko CNDP boobu muy tudd moom Mansour Faye xam na ne naxaati la ci jublu te xam na ne day fenn parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt c'est le ministre des finances lui-même qui doit valider la procédure d'emprunt le dossier et ça n'a pas été fait du dëgg moom Mansour Faye xam na ne du dëgg xaalis bi mi ngi ci banque bu nekk fii ñu tuddee ko FBN xaalis boobu day générer intérêt ci taux wu 3% ñu jël intérêt yi dugal ko ci compte boo xam ne dañ ko ubbi ci turu état bu Sénégal loo xam ne ministère des finances yëgu ko trésor yëgu ko ci faqul bënnul la fa newoon jógu fa Mansour Faye li ma lay laaj mooy ani xaalis bi suñu xaalis suñu 98 milliards la ñu bëgg nga wax ñu li ci des anamu moom Mansour Faye xam na ne dafay fen parce que moom ci boppam am na correspondance yu mu bind lu jëm ci loolu te bir na ko ne li ma ko wax moo am
Mansour Faye nag Macky Sall moo koy protéger mais nañu xam ne 347 jours moo leen dese ci Sénégal jeex na gas yi jeex na xaalisu Sénégal dina leer xaalisu Sénégal lu mu leen jaral ñoom politiciens professionnels manipulateurs yooyu ñoom ñi nga xam ne muucu alalu réew mi lañu fi nekke man apprenti politicien bi danaa bokk ci ñi koy xeex pour ñu leeral xaalisu réew mi moom Mansour Faye su ma ko waxee ne ko 98 milliards u Sénégal yooyu dana nu wax li des ci xaalis bi anamu ak fu mu nekk bu ma ko waxee moom xam na ne taxaw naa pour loolu mu nekk et incha allah Ibrahima bu la dara metti li ma ci wax tarafatal ay ni du ko dindi jërëjëf. kon lii la ci Bougane Gueye Dany waxoon léegi Bougane Mansour Faye mii gorob Macky Sall la ba fi Macky Sall yi nekk nag jëloon Mansour Faye yóbbu ko fa mbaxana doone benn lu jafe woon la Bougane nga tuddoon 98 milliards yi jàpp ne Sénégalais yi moo taxoon ngay wax mais Sénégalais yi nga doon waxal ci 98 milliards yi Bougane Gueye Dany Sénégalais yooyu ba tey ñoo fi nekk te Sénégalais yi bëgg nañoo xam 98 milliards yooyu fan la mujj léegi nag li ñu doon sàkku mooy nguuru Macky Sall gi jóge na fi bu ko ñoom Sonko activé ñu ne fayantoo te yow Bougane dossier bi du journaliste ko révélé woon du Sonko du Diomaye yaa ko njëkk a révélé ne 98 milliards lañ leb ci turu sénégalais yi dangaa bëgg mu leer léegi Bougane dañ lay ñaan soo mënee porter plainte wala nga loo mën a foo mën a jaar daal pour dossier bi ñu tegaat ko ci taabal ji lijjanti ko loolu ñoo ngi la koy yalwaan ñoo ngi la koy sàkku Bougane Gueye Dany ginnaaw loolu tamit Bougane yow mbirum impôt liñ la siy tudd dafa bëri il faut ñaar yi wala ñett yi Bougane nga matale ko Bougane yow il faut que nga fexe ba Sénégalais yi am confiance ci yow dafa am Sénégalais yu bëri amuñu confiance ci yow léegi li tax nag ñu bari amuñu woon confiance mooy jamonoy Macky dafa am wax ju la fi Birima Ndiaye waxaloon jokkalante ay message ak waa kër Macky Sall waaye Bougane yow da ngay politique yaa ngi sonn ci politique bi waaye jëriñoo goo ci politique bi commune sax mënu goo koo gañe Bougane sa coalition gëm sa bopp bii presque ku siiw nekku ci ku siiw kuñ xam ku nit ñi xam ku siiw presque nekkul ci coalition gëm sa bopp Bougane leneen lañ lay xase mooy Bougane mënoo am parrainage Bougane élection yu ñëw Sénégalais yépp presque si Bougane la ñuy focus ndax Bougane dina am ndax Bougane dina jàll parrainage ndax Bougane dina jàll parrainage bu doon examen la bu doon tey bexem la bac la ñu naan Bougane moom ndax dina am bac Bougane moom ndax dina am bac Bougane kañ ngay am parrainage beneen bi mooy Bougane liñ lay xase mooy parfois dañu naan Bougane ak ay employé am Bougane bu dee da ngaa bëgg laaj réew mi dafay am benn taxawaay booy am ci say employé beneen bi Bougane bu paasee loolu wàllum impôt bi Bougane il faut nga régler ko Bougane il faut nga régler côté boobu impôt bi ndax dégg naa keroog nga ne gérer nga milliards yu bari musuñ la si defar redressement fiscal kon impôt 2 milliards de problème Bougane ci àdduna da ngay gis ñoo xam ne duñu mën a fay bor am na ñoo xam ne maanaam may la sax moo leen gënal fay la bor loolu day am na ñoo xam ne mën nañ laa ameel 100 000 francs waaye may la 150 000 sax moo la gënal fay leen maanaam dafa naturellement ñoo xam ne mënu ñëw fay bor Bougane dama lay laaj ndax dangaa bokk si ñooñu ab question la mais Bougane yow wàllum impôt bi dinaa teg kàddu yi député bii ma leen doon wax député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dañoo def benn émission man ak moom avant élection 2024 lañ defoon émission bi mu ne ma ci biir émission bi da ngeen ko dégg de ci biir émission bi mu ne ma woon Bougane du jàll parrainage
2024 avant ñuy def avant parrainage bi mais daf ci waxoon tamit mbirum impôt mii dinaa leen tegal kàddu yooyu ndax dafa waxoon ne Bougane bi mu amee mbirum impôt moom Cheikh Abdou Bara Dolly dafa dem ci ministre Amadou Ba boobu Amadou Ba moo nekk premier ministre bu Sénégal woo Bougane paas ko Amadou Ba Amadou Ba yabal leen ci directeur général bu impôt et domaine ñu dem ci directeur général bu impôt et domaine Cheikh Abdou nee na ci waxam nee na Bougane bi ñu demee dafa doon tudd directeur bi na di tuumaal waa Pastef ci wàllum impôt boobu ndax direction impôt et domaine wàllum impôt domaine moom waa Pastef dañ saa bëri ba am lu ko directeur bi tontu loolu kàddu yooyu ñu daal leen di tegal kàddu yooyu. man li ma seq ak moom bu amee jafe-jafe bu ma ko waxee ma defal ko te benn bi nga xamante ni. situation bii nga xamante ni moo daloon seen TV ba war ko tëj si affaire ay impôt bi ma ko waxee laa dem seeti premier ministre wax dëgg yàlla woo ko téléphone jox ko premier ministre mu wax ak moom premier ministre yabal ñu ci directeur général impôt domaine. ba premier ministre ban la woon. Amadou Ba bi ñu dem directeur général impôt domaine Bassirou Samba Niass man ak moom mu recevoir ñu ma ne ko kii ndénk sëriñ sampub sëñ Mbàkke soxna loola te sëriñ Mbàkke soxna loola bu ko sampee mu jóge fii mu daan day mel ni sëñ Mbàkke amut ay ndanu te moom pourtant boobu sëñ Moustapha Ndiagne sëriñam mi ngi fi woon waa kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ñi ngi fi woon mais damaa jàpp ni Bougane comme noonu ni nekk si ñoom ba war koo taxaw noonu laa ko war taxawoo mais loolu bi ma koy def sëñ Touba tax ma di ko def. dafa ñëwoon seet si la. waaw bon dañoo wax téléphone ak yooyu rek xam nga du question dafa déplace parce que yàgg na fi ñëw Bougane dafiy ñëw à tout moment dawal oto mel na moom ak garde corps am ñëw ngir ay soxla wala soxla réew mi wala joo xamante ni bëgg na ko ñu ànd ko wala demee noonu loolu bi nga xamante ni am na Bassirou xamal ko ni ko waaw Cheikh Abdou day suñu xarit la moom li muy def lépp askan wi tax mu di ko def bon après. Bassirou Niass bi nga xamoon nekkoon directeur général impôt domaine bi boobu fa la ma kii fekk ñaari Mamadou Ibra Kane yi après fa la ñu fekk mu ànd ak ñoom Serigne Mboup aussi fa la ñu fekk ndax lépp man mën naa leen ko wax Bassirou ne ko léegi yow comme yàlla dogal na ni yow nee nga li lay toppee bukkul ak li nga wax léegi service yaa ngi nii kon sëñ moom la mu war a def na ko léegi liggéey lañ ci loolu ban ci liggéeyee tey teewul am na jàmm gëñ nga dégg loolu ñu di ko wax kon man loolu mooy li ma war séq ko ak moom di ko doxale mais Bougane da ngeen a ànd dem ci premier ministre bi wala yow yaa dem ci Amadou Ba man maa dem ci Amadou Ba woo ko téléphone parce que Bougane ci jafe-jafe yooyu nga xam moom lañ am ci seen TV ci affaire impôt yi ok bi ma koy def tamit dama ko def en tant que républicain def ko en tant que koo xam da ngay jàppale organe boo xam ne dafa taxaw ay Sénégal di fa liggéey yor ak njaboot te buñ tëjee mu wàññi leen dara loolu moo tax moo di ko def ko ngir sëñ Tuubaa mi nga xam ne Bougane taalibe sëñ Mbàkke Soxna loolu mais li ma ca fayee gis boo après dem na sax ba ni waa Pastef lu ko dal Pastef ko teg parce que Bassirou Diomaye Faye xaw moo signé kayit bi nga xamante ni moom moo tax xaw ma ñu koy topp xaw ma ne ko man loolu conseil sama yoon ne aussi ay Bassirou Diomaye Faye ak keneen ko man loolu engagé ma après wax na ko sax ci kanamu directeur général impôt domaine mu ne ko waa Pastef la ba directeur ne ko ñun fii xàmme wun Pastef ak réew meeg kenn si yam ak yow mii am nga fi ay nit waaye li ñu ñor mooy impôt domaine c'est état la ku fi nekk nag diggante 8h ba 18h république ngay doon boo génnee bu la neexee nga dem daayira loolu sa kooku loolu la ko tontu kon xam nga kenn ku ne da ngay sàmm. kon yow jàpp nga ne daal Bougane bi mu amee jafe-jafe yow yaa ko négocier. ba mu man naa ko négocier bokk naa si bokk ñu ko négocier ànd ak moom jàpp si loxoom ànd ak moom. waaw Bougane na at li muy def parce que fii moom parrainage sax du ko jàll 2024 maa la ko wax. du am parrainage. lu tax balaa gis bu yow mu ñëw jàppale si ma de. bu yow mu ñëw jàppale si ma de. mais Bougane gisoo Bougane bu génnee oto yi topp ko. oto bu ne benn si nekk juróom benn oto wala fukki oto yu mag lay jënd dem naa gis naa benn émission bu noonu dem Sénégal 7 yóbbu fa juróom benn oto yu ngandam yooyu oto bu ne benn sa nekk mais loolu lan lay jariñ bu ñëwee màgg daal salaam fa la ma fekk man ñaari oto laa yor yoonu juróom ñaari oto. mais lan moo tax nga jàpp ne teewul maa gëpp mbooloo. mais tax nga jàpp ne du am parrainage. balaa ko mais parrainage bi ren dañ koo wàññi. Bougane mas na am parrainage bi nga ko xamee ba tey. non parrainage Bougane daawul am parrainage mais bii nii Bougane moom jàpp na ne te dafa jàpp sax ne yooyu dañ ko doon kale. waaw baax na balaa gis maa la ko wax. kon kaddu yooyu mooy kaddu yi député Cheikh Abdou Bara Dolly yëkkati woon jëmale ko ci Bougane Gueye Dany mi mu doon jàppale ci lu jëm ci wàllum impôt te jàpp naa ne mbirum fayum impôt tamit jërul dem ci premier ministre jërul dem ci président impôt ma ngi mel ne rek ñu indil la facture courant wala facture ndox bu ñu la ko indilee
jërul dem ci directeuru Senelec bu dee ndox la jërul dem ci directeuru Sen'Eau demal rek nga fay ma ngi noonu te patron yi de presse yi may dégguguma ñu ne ñoom liñ leen wax waruñu koo fay kon ñoom jàpp naa ne seen biir wax kan ñoom war nañoo fay. léegi nag kii ngeen di gis di Matar Diop député APR dafa am kàddu yu fi Matar Diop yëkkati woon kàddu yoo xam ne man dama bëgg mu leer te dafa lëndëmoon ci sama bopp bi ndax mbirum pétrole ak mbirum gaz dafa nekk loo xam ne dafa am solo cim réew. léegi nag sénégalais yépp déggoon Matar Diop ne Ousmane Sonko dafa wax ak ay lobby yi jox koy milliards pour bu demee bu Ousmane Sonko accéder au pouvoir renégocier contrat yi loolu la Matar Diop waxoon en tant que député wax ko à l'Assemblée nationale. loolu man pour man jàpp naa ne dañ ko war a leeral kàddu yooyu Matar Diop yëkkate woon fan la ko teg nan lañ joxe Ousmane Sonko ay milliards fan la milliards yi jaar ñu dégtal leen kàddu yi si Matar Diop yëkkate woon. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom ngeen yaakaar je vais le nommer directement ministère bi mooy ministre problème il avait promis au lobby une fois au pouvoir je vais renégocier les contrats ñu koy virer xaalis bu dul jeex ay milliards la lekk ñooñu tey seen yaakaar tas xam nañ il ne peut plus être candidat. Ces lobbies sont en train de menacer sa famille. Il a écrit une lettre directement au président de la République pour que le président protège sa famille. kon jërë ngeen jëf mbokk yi yéen a ngi ci woon ci Baol Info TV ñu leen di sant di leen di gërëm jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.